yonent yàlla Ibrahim gëmoon na dee waaye gëmul dekki problème am moo nekkoon dekki naka la mën a amee. loolu mooy pas-pasu ñenn ñi, loolu lañ gëm di ko bind ci seeni téere ba di ci yóbbaale yenn julliti di ay malaahit yoo xam ne foo natt seen bant rek weesu na ko, te it nag nee nañ ci alquran la ñuy sukkandiku di indi seeni talbisaat ak tadlisaat. bu ci jiitu mooy yow jullit bi li ma lay conseillé mooy bàyyil téere boo jot rek liir ba noppi gëm la ca nekk. téere yi bari na te nekkul li ci nekk lépp wér. beneen bi mooy alquran nee nañ la ñuy sukkandiku pour yëngal ngëmu ñenn ñi bay jam yonent Yàlla Ibrahim, te boo seetee niñ koy bindee day mel ni jamuñu ko, dafa am lu ñuy leeral di istidlaalu alquran. moom lañ bëgg a dajj tey. ban aaya lañ sukkandiku bay wax seen wax jooju? aaya bi nag ci suratu baqara di verset 260, wa iz qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala, ba ni aaya bi jeexee. aaya bi nee nañ mooy wane ni Ibrahim gëmoon na dee waaye problème am moo nekkoon dekki. kon dèjà dañoo bëgg wax Ibrahima dafay sikki sàkk. pour weddi li ñuy wax bu ci jiitu mooy dañuy dellu yonent bi moom nan la déggee woon wax ji ak ban position la amoon ci mbir mi. yonent bi de moo wax ci benn xadis, boo demee ci saxiixul Buxaari ak Muslim yëpp di nga ko ci fekk. yonent bi dafa wax ni nahnu ahaqqu bi shakk min Ibrahim alayhi salaam iz qaala rabbi arini kayfa tuhyil mawta. nee na ñun imagine ku toll ni yonent bi nee na ñun de ñu am sikk sàkk ci ndax dekki am na wala amut moo gën a yey ci yonent Yàlla Ibrahima di ko am. kon nga déggee ci yonent bi moom weddi na seen wax ji, loolu saxul. beneen bi mooy yonent Yàlla Ibrahim dafa bëggoon jóge ci ilmul yaqin dem ci aynul yaqin comme que àggagul ci xaqul yaqin. mooy lan? Ibrahima mu ngi dégg dekki, borom bi wax na ko xam na ko gëm na ko. bi ci topp mooy bëgg na yéegal niveau xam-xamam jóge ci loo xam ne ci xam-xam dong layam ci dégg mu dem ci loo xam ne aynul yaqin lay doon, da koy gis. moo tax mu laaj yàlla mbir mi. moo tax gis nga aaya bi sax ni mu tëddee da ngay xam ne Ibrahima gëm na. awalam tu'min la ko yàlla wax, xanaa gëmoo dekk? qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. gëm naa ko kay waaye dama bëgg lu gën a dal sama xol dong. ci la ko yàlla ne faxuz arba'atan min at-tayr, jëlal ñeenti xeetu njanaaw yoo xam ne bokkuñu. nit ñi nag wute nañ, rawatina borom xam-xam yi, ci ban xeetu njanaaw la, waaye loolu taxu koo bëri solo. en tout cas ñeenti njanaaw dong la. yàlla nee na boo leen jëlee nga rey leen, dëbb leen ba mu mokk, nga jël leen def leen ñeenti dank bu nekk nga teg ko ci benn doj, di nga gis naka laa leen di dekkilee. léegi nag gis boobu Ibrahim toog jàkkaarloog yàlla muy jël ceeli di ko dugal, yaxu ceeli tànkub ceeli di ko boole di ko jokkalante, noonu mu toog di ko gis. yàlla ne ko bu ko cee xamal ni bu nit faatoo ba yax yi fënax nii laa koy delloowee ba mu nekkaat jëm mu taxaw ma sol ci moom ruub. kon léegi Ibrahima jóge na ci xam ni dekki am na dong, léegi am na ci yaqin goo xam ne aynul yaqin, maanaam def cee teg ay bëtam. kon lii la Ibrahima bëggoon. xaqul yaqin nag mooy bu ko defee moom bu demee ba dee ba dekki, te yaakaar naa loolu moom àgg na ci. kon ñetti xeetu xam-xam yëpp daje nañ ci Ibrahima. kon lii moom la yonent Yàlla Ibrahim doon sàkku. ba tax na borom xam-xam bii di Ibnul Qayyim boo demee ci benn téere bu bind ci tuddee ko at-Tibyaan fi aqsaamil Qur'aan mu ngi ciy leeral yi am solo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.